yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. ante waa jom sa dëndu nday taxal sa sëyu nday ba pare. jamono bii dara gënu ko woon metti jamono bii muy tas Pastef muy vidéo bi am na ak tey ma xëy rek sama yaay woo ma téléphone ne ma police lay wër ci kër gi sama yaay ne leen kii dëkku fi xaw ma ko sax nag ne ma bul ñëw Dakar toog naa at ak genn wàll ñëw ma Dakar sama mbokk yu bari bàyyi ma des ak yàlla rek ak Seydina Ousmane ma bëgg te xam ne dama échec parce que xam naa ne li ma nekk yoonu dëgg la boobu ci digg doole politiciens yi nga xam ne ñoo nekk Louga du ma tudd seen tur ñëpp xam nañ ñi fi dëkk ma dend ak ñoom mu metti ba dee man nag sama ngor nag ak fit bi ak jom xam naa ci jigéen maa njëkk a taal pono man fàccaam Louga gi waaye sant yàlla tey lépp jeex na patriote yi am jom am fulla am fayda ànd ak seen ngor seen dignité diaspora bi waxe nopp kenn amul seen fay yàlla moo am seen fay ndax fekk sa doomu réew ñu koy dóor nga ne part téye say loxo yéen bokk leen ci woon yéen ba geer lu jotee da ngeen a génn géeranteeg Macky Sall ak Antoine Diome ak général Moussa Fall kon ñi làqu yal na leen yàlla yërëm xaaral leen àjjana ñaan Pape Abdoulaye Touré yal na yàlla fukk boppam mu jugóog jàmm ci barki Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam mook Azoura Fall ak ñeneen lu leen dal tey Macky Sall ñu leen ko yëddu ñetti ñooñu ma tudd ñoo leen ko yóbbu yi mais di ci kanam rawuli bët Macky Sall mooy kiy ñam safara ak gang bi mu àndal safara am nga fa place foo nekk nag waaye ba toogee ba yàgg ba at mi fàttaliku la dund gi nga dee sax